ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yi fi teew yépp ci turu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ku wér muy kàddu yu cant yu lamboo ngërëm jëme ko nag ci mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi teg ko ci loxol jëwriñam ji muy Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem rakkam yépp ak doomam yépp ci seeni taxawaay ak seen pësteef bu kawe muy lu ñu doon ci seen maam ja te am ci tawfeex ju rëy Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant Serigne Amdi mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu lamboo nag mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di xam rek ne liggéey bii ba mu leen koy jox lam ci séentu woon ak la mu ca yaakaaroon def ngeen ci lu kawe njortam ndax wóoroon na ko ne liggéey bu diis la waaye kenn doyu ko ci woon ku dun yéen njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nam ko séentoo woon def ngeen ko nu kawe njortam kon nag la Serigne Touba waxoon rek lay fàttali Serigne Touba dafa waxoon ne wooteloo nañ ma woote naa ñi wuy si wàcc nañ ñoom man maa ci des ñi wuy si wut nag man wàcc naa ñoom ñoo ci des kon yéen na leen wóor ne la seen maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba wàccu leen ko ba nëgëni kon nag Serigne baa leen di seere ci kanam Serigne Touba te seen pasteef bu kawe ak seen yitte ju kawe ku ko doon nat kenn mënta xam fa mu àgg mas na maa dégg ci aw làmmiñam mu wax ne moom Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha booba Serigne Cheikh Jëmb Fall moo fi nekk mooy bi liggéeyub héliport bi su ko àgg mu ne mbirum Baye Fall day daa kiimaane ndax ñoom dañoo bëggu dara wutuñ dara lulu Serigne bi moo tax li ci gën a kiimaane bi sëñ daam waxee léegi ne Serigne Amdi ci suba ñëw na fi wax ne poussière bii di wàcc faaw mu dugg ci biir loolu nag moom Cheikh Mamadou Bassir ne bi muy wàcc mu jox ko masque bi loolu moo taxoon nanguwumaa jël masque bi ndax fataqib yawma taati sama bi duxaanin mubin yaxsha naasa haza hasabun alim rabbana ksif anna asabun alim innal mu'minuna anna lahumu zikra wa qad jaahum rasulun mubin summa tawallaw anhu wa qalu muhallamun majnun inna kaashiful azaba qalilan innakum haidun muy poussière bu mel nii fu ngeen ko fekk rek ay malaayika yuy wàcc la di wàcce yërmande yàlla kon tawfeex ju rëy la kon nag nan santaat yàlla bu baax te santaat sëñ Touba de nee na moom mii de moom Cheikh Mamadou Bassir nee na moom moo gën a sant sëñ Touba ndax fii kat ku fi agsi sa pësteef ci sëñ Touba dana dolli ko sa yaqin dana dolli ko waat sëñ Touba ndax li muy faral di wax
yéen li ngeen di daj ak li ngeen di jànkonteel kenn mënu koo misaal ndax ku bëggut dara soxlawut dara ci àdduna jël léppam jaay ko sëñ Tuubaa googu dëggu akuk dëggal moo tax Baay Faal moom boo ko doon xool ci àdduna amaatul faneen sëñ Tuubaa képp am Baay Faal nee na mas naa dégg ko wax ne illa yaxaada allahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini nee na Baay Faal sax mën naa firi loolu ndax sëñ Tuubaa képp ko am nee na sëñ Tuubaa képp am Baay Faal te li ci gën a yéeme ku leen xam xam ne tawfeex ju rëy moo nekk ci yéen ndax yàlla may na leen yéen Baay Faal yi ñu xam àdduna ngeen ba noppi ñor ci xom waaye nag ci sëñ Tuubaa képp ngeen dof amu leen ci bëgg amu leen ci tànn amuñu lu ñuy bëgg amuñu lu ñuy bañ lu dul ndigalul sëñ Tuubaa la moom mii nag nee na lim sante tawfeex ji mu am ban yónni ko ci yéen ndigal li kon yàlla na ko ànd ak yéen ma ñëwaat fii ci turu sëriñ bi ndax biñ ma waxee na àgg na dem naa ba ci sëriñ bi yëgal ko lépp ak ni liggéey bi àggee ak ni mu demee mu sant ci xolam sedd ci na leen nag boo demee nee leen maa ngi leen di bàyyee ak sëñ Tuubaa yal na leen sëñ Tuubaa fayal boppam kon yéen Baay Faal seenum xel daloon na waaye na gën a dalaat bu baax ndax ni mu ko waxe woon keroog ba sëriñ Tuubaa di sanc dëkk bi maam Cheikh Ibrahima Fall de moo ko leeraloon booba moo gor dëkk bi ànd koog magi taalibe yi raay bi itam wax ngeen ko léegi maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon na ci juróom-ñaar téeméeri doomu aadama te loolu moo gën a tuuti ci lam def kon nag bu demee ba agsiwaat fii sëriñ bi joxaat leen ndigal li ngeen defaat ko nu kawe njortul sëriñ bi kon la ca des moom mu wóor leen ne la sunu borom waxoon ci alquran hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum yéen nag da ngeen a joxe seen i jëmm joxe seen alal ba desee leen ci dara nee na yéen de yéen Baay Faal yi yéen la gën a ñee ci jëmmi boppam nee na yéen it la ëpp yaakaar ci boppam ndax yéen xam naa ne sikki sàkkawu leen ndax seen yaakaar jëpp génnul sëñ Tuubaa te ñun ñëpp nag foofu rek lañ war a ne kon nañ sant yàlla bu baax di xam ne rek ne na ma ko waxe woon liggéey la buy tàmbali loolu it la ko sëriñ bi wax waaye des na yeneen liggéey yoo xam ne boo agsee ci dëkk bi sëriñ bi dana ko tegaat ci seeni loxo te wóor na ko ne bu noppee nam ko bëggee rek la koy amee na ngeen koy defee kon barab bii ñu doon defar dafa baaxu ci dëkk bi buñ jëfee ndigal bu yàggee dañ koy fàtte wala ñu yaakaar ne ndigal la daa màggat moo tax sëriñ Falilu Fall moom sëñ Amdi Yaasin Fall bokk ci njabootu Cheikh Ibra sëriñ bi dénk na ko li ngeen leeral lépp mu di ko taxaw di ko sàmm wóor na ko ne lu mu ci teg ci loxol njabootu Cheikh Ibra lam ci bëgg dana ko am kon sëriñ Abdou Lahad Ka yow mi nga xam ne yaa yilif dëkk bi kon na nga gunge sëñ Fallu Fall moom sëñ Amdi Yaasin te xamee ko noonu boo def ko defee ndigal lu ci agsiwaat ñu ànd ko incha allah ndax sëriñ bi daal des na yeneen liggéey yoo xam ne bii ëpp ko waaye ab tàmbali la rek kon mi ngi leen di sant bu baax di xam le rek ne Cheikh Ibrahima Fall ci mujj gi daa yónnee ci sëriñ Touba ca Njaareem
ne ko Mbàkke ba ñun deseeti nañ fi dara ndax boo xéewal yi dafa bari bopp ndax booba kat xéewal yi daa bari lool ba jéggi dayoo mu yónnee ci sëñ bi nag maa Mbàkke mbaa deseet nañ fi dara mu yónnee ci Serigne Touba ne ko Mbàkke ba dese nañ fi dara sëñ bi ne ko boo demee ne ko Serigne Touba ne ko boo demee ne ko boo demee ne Ibra Fall boo demee neel Ibrahima Fall la ma waxante woon ci Mbàkke Kajoor la ma waxante woon ak moom ca Mbàkke Kajoor nee ko lu mu gis ci àdduna rek nee ko lu mu gis ci àdduna xéewal yu sotti ko ba fees la xéewal guy fett ko ci ndab li ba fees la lay tuuroo ci ndab la mooy lay gis lay tuuroo ca ndab la gis fii ci àdduna waaye la taxoon diis duy ndab la waaye la taxoon ñuy duy ndab la ëllëg yowmal xiyaam rek la ndax moom kat ba muy jaayanteeg Serigne Touba da koo waxoon ne ko soxlawuma lu toll ne kawar topp ma ci àdduna soxlawuma lu toll ne ak kawar topp ma ci àdduna kon moom ëllëg rek la doon liggéeyal kon nag képp ku yaakaar maam Cheikh Rahma Fall baye boo sam xel dal bu baax mas naa ñëw ci njaareem mook Cheikh Mouhamadul Fadal Serigne Touba téye leen ci ak kees booba Serigne Moussa Alima Gueye ma nga fa Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ne maam Cheikh Rahma Fall tey day dama laa bëgg a laaj waaye nag bëgguma nga tontu ma tontu daanukat ndax moom maam Cheikh Rahma Fall da doon xaritam lool sëñ Fall da daan wax ne Cheikh Ibrahima képp laa ñëwee ci taalibe mas naa dikk ci moom na ko damay jàng seen taalibe ba leen sëriñ bi téye nag Cheikh Mouhamadul Fadal ne ko dama lay laaj boo xam ne dama bëgg nga tontu ma te bañ maa tontu daanukat Cheikh Ibrahima Fall daal di ko ne bisimilah mu ne ko waaw sëñ Bamba mii nga xam fii ci njaareem ak sëñ Bamba ma nga xamoon ca Mbàkke Kajoor lan moo dox seen diggante lu leen wutale maam Cheikh Rahma Fall daal na Cheikh Mamadou Fadal ndax jàng nga Mawahibul Xudus mu ne ko waaw mu ne ko ndax jàng nga Masalikul Jinaan mu ne ko waaw mu ne ko waxuma nga tontu ma lool de damaa bëgg nga tontu ma leneen nee na mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ko moom day ma woon ca Mbàkke Kajoor ak mii ci njaareem ñaari mbir laa gis mu soppi ko ci moom mooy muuraayu bopp bi ak kawar gu weex gi muy bijaaw bi waaye xaw ma leneen nag lu ci soppi ko waat fekk na booba sëñ Touba da leen a boole aw ñam maam Cheikh Rahma Fall nangu wut a bokk ak sëñ Touba sëñ Fall sëñ Fall wax mu ne ko xaj du bokk ak borom ba ne tuuti sëñ Touba ne tëll génn fekk na booba bàyyeegul jëfandikoo gura moom sëriñ bi sëriñ bi daal dindi yàbbiitu gura ya ne tëll ci kees gi mu ne ko Ibra Fall am yow muy sa wàll muy ñam wi sa wàll ci ñam wi mi ginnaaw mosoo ko mu daal ne tëll ne ko Ibra Fall ma woon ca Mbàkke Kajoor lay ak Ibra Fall mii ci njaareem nee na Ibra Fall ma woon ca Mbàkke Kajoor ak mii ci njaareem dara wutalewu leen kon nga xam ne sëñ Touba tontul na seen fàllu maam Cheikh Rahma Fall mas na ko boole ak Cheikh Issa Dieng sëriñ bi ci njaareem daal di jël mbu mu weex ambe ko lu ñuul fam mbu mu ñuul ambe ko lu weex daal di jël mbu mu weex mi ambe ko lu ñuul jox ko maam Cheikh Rahma Fall na ko Ibra Fall mii de bu fekkoon nag kenn dana ma xam mu ne xam na ma kon moom ba ma kenn xamagut daal di yëkkati yére yi jox ko daal di jël ba ca des jël ko Cheikh Issa ne ko Issa mii tam de bi ma ñëpp xamee bu ma def kenn doon xamaat ma ne xam na ma waaye man kenn du ma xam kon nañ doy loolu ci sëñ Touba te yaakaar sëñ Touba te rafet njort ci moom bu baax a baax
yàgg ko def bu baax. di ñaan yàlla ñu yàgg koo def bu baax. yàggal fi Cheikh Mamadou. te yàlla yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha. yàggal fi sëñ Amdi. yàggal fii sëñ Amdi Modou Mbène ak rakkam yëpp nag. ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. doo xam ku ci ëpp yitte. doo xam ku ci ëpp yitte. ku ci ëpp pësteef. ku ci ëpp pësteef. ku ci ëpp taxawaay. ku ci ëpp taxawaay. ku ci gën a bëgg sëñ Tuubaa. loolu nag tawfeex la. loolu nag tawfeex la. ak fàgguteef goo xam ne seen maama leen ko fàggoon. jërë ngeen jëf. kon sëñ bi ne ñëpp ñaanal sëñ Bassirou na Baye Fall yi ñaanal sëñ Bassirou. waaw ci turu sëñ Amdi Modou Mbène. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG